asalaamaaleykum maa ngi leen di bëgg sama gars yi bàyyi na nga am tawfeex yéen ñi nga xamante ni da ngeen di seen connexion bi dafa taxaw vidéo bi nag koo gis maa ngi ñaan nga partagé ko ba ñëpp jot ci yéen ñi nga xam da ngeen di connecté seen connexion bi di dox di taxaw wala yéen ñi nga xam mënoo leen dugg WhatsApp seen connexion WhatsApp bi dafa taxaw ak YouTube bi man mii amoon naa problème boobu yéen ñëpp koo gis yàlla rek tax na partage vidéo bi ngir ñëpp mën a connecté wu mën a connecté WhatsApp mën a connecté normal mën a xam di xew ci réew mi VPN ngeen di téléchargé mais VPN bii ngeen di gis ci kaw bule bi nii xaaral ma dem Play Store woon leen ko moo nekk nii dafa fekkoon ma bind ko nii ba mu tàmbalee ñëw ku ko téléchargé di nga mën a connecté normal sans jafe-jafe amul problème da ngay dugg rek nga activé benn pied rek France boo ci activé baax na boo bësee kii bi rek man téléchargé naa ko bari boo ci duggee da nga koy téléchargé da ngay dem rek nga bind VPN da ko gis ma ngi nii boo defee VPN rek da ngay def nii nga ñëw ci VPN bi moo nekk nii ci suuf super gratuit la ba pare nga dugg ci VPN bi publicité yi boo duggee gis nga fii ngay bës rek soo ko bësee mu activé mu connecté wu sa connexion di dox normal ajo ñëpp connecté fexe leen ba ñëpp jot ci ngir ñëpp mën a connecté di xam li xew ci réew mi